bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa sallama taslima yowmil xamisi min alifi alxamis iblisu farra wa aghastu ma nafa min hazihi dunya durrahan dafa len ni ku tedd ki iblis jegew ko ndax i tamit lennam seytaane ñemew ko moo tax nu ci tàmbalee ci saa su ne ci ay waxam ndax fii nu ne fii nu toll du nuy gone démb ci màggal gi nisfu Sha'ban ay xéewali leer moo doon wala ngaan ndaw ñu wane li ñu wane ci taalif yi amoon na ay mag ñu yóbbaale gone yi waaye aljadid sama doom di Ahmadu bëgg naa ci moom démb bu wér moom Ahmadu ndax li ma woon démb ci taalif yi ca xol ba la jóge mu doon béral way yi moo tax ma ne ko la nga ci jële ci leer yéene ko ñépp ndax lépp dafay leer ñu tax Ahmadu bëgg naa sa xel dal kalaame naa la ku tedd ki te day dal yaa ngi ma bokkal ñépp mag ak ndaw loolu day law ba ci Suleymaan Ndaw rais mi di oto bi ma Macky joxoon lulu woon ak li muy cadeau dama ni woon yow laa koy dénk oto bi féete ci yow waaye ku bëgg mbir dëgër danga koy gaaw xam nga sama yéene ci yow yaag say moroom yëg ma bokkal wax ji mënuma cee juum gën leen a góorgóorlu rek ci liggéey bi ndax alxadim kat mooy liggéey bi course la nag day laaj entraînement bu wér a wér bu dur ba mat carrément adduna dafa gàtt nanu gaawantu wax li ñuy wax def ko ci bépp waxtu ndax dee dafay bette kat wax naa ko waxati ko fu sa àpp jot nga dem waaye ñi des ku ci sa àpp mat nga dem ñeneen des nan nafi di wut ngërëmul ku tedd ki te koy wutee nu ne nag ak ci ko ne ngir barkeb te ëllëg nag moo tax may wax ndax àdduna day jeex lii kat laay wax wasalaamu ala man ittabaal huda